bisimilah waaw kon comme ni ma ko waxoon sànq rek bin sant yàlla julli si yonante bi sant suñu ñaari waajur di gërëm sama waa dëkk waa Jël Mbal ga ma juddoo xam ko ak li ko wër Tataguine ba Njéefeer yëpp maa leen. daal na seytaane rajo ñu ngi remercier ñu fi ñu toog ñëpp di remercier sama gars yi ma àndal ñu ànd jóge moom it chaque jour 5 heures du matin bu heure moo ne ko pëng-pëng. barke Seydina Mouhamed mooy loolu kii moo ma jàngal bële sama idole la. kon waa fan si club bi maa ngi leen di jox rendez-vous le 12 incha allah maag Boy Faye. kii barke Seydina Mouhamed maa la dàq bëre maa la ëpp doole maa la gën a nekk xale ci carton yàlla ak mbaaxam dama lay daan. ma daan ko dóor ko daan ko si jël bu leer nañ ñu ñibbi Tataguine. ci carton yàlla ak mbaaxam kii dama ko yóbbu top 5. waaw moom Edy moom loolu la concerné moom nekkul mbër day business yi. ndax kuy def bac yow demal nga liiri say lii wala doo ñëwee suuf boobu naa la jàngal sa leçon yi nga war a yóbbu bac. non non dama làkk français fi ndax jàngoo booba fii milieu bi laajul loolu milieu bi laajul boo fekk milieu éducatif nga xam ne man élève laa man. toi tu es un élève qui fait terminal tu n'as pas besoin de parler de français ici. non je parle français je parle français. su ñuy defaat face à face dinaa ko indil kele yi tegal ko. kele 12 kele 13. ba yëpp lu mu soxla ma ne ko boo si soxla ma démonté la ko. man monument laa yor da ngaa yor kele man monument laa yor damay tegg bi ma teg bi ma ko yoon damay tegg pièce par pièce. man nag sama yoon nekku ci. c'est moi qui gagne ça. ah. moi qui gagne. yow. si attaque sa koñ et sa gagne. si attaque sa koñ toi. tu dis pas là. big Pado acca. non am that me ah non vraiment ça fait plaisir xam nga lii rek dafa neex. xam nga ñaari mbir lii mooy lamb amul saagante waxante leen neex def leen neex lii la Bira Sène bëgg lii la Maysa Ndiaye bëgg lii la Macky Sall la bëgg lii la directeur de la police bëgg gendarmerie lii lañ bëgg mooy ay xale ngeen ay jeunes ngeen ci réew mi ngeen bokk am ngeen fi baat yéen ñaar ñëpp xam naa fa seen bopp fu mu nekk yi couronne roi des arènes Modou Lo moo nekk seen bopp. non man moom roi des arènes. dëkk bi ñuy wax Jël Mbal. dama ko fay dugal ndax ñi ma àndal may dal ma doole boobu. léegi nag li ñuy bëgg mooy ngeen garder cap bi seen énergie bëri na ngir yàlla uyu ma Sénégal day wala li nekk si fii di duuf ci nag wi xajul ci cin li may tàggatoo mooy gërëm waa RTS gërëm waa RDV Excaf ak TNT event gërëm waa TFM ak GFM RFM ñoom ñëpp di gërëm aussi Ndia Malay Mbuub Thierno ay Dakar ay ak Manta Sop partenaires yëpp parce que lim jum surtout staff bi Pado event bi ak ñi war a ñëw ci combat bi ñëpp di gërëm waa États-Unis moo Ndiaye Adja Khady Kanté di fàtte sama grand Iko non Iko amoo fayam Iko moom vraiment yal na yàlla yokk fan ak guddi ak waa l'écran yëpp parce que vraiment li ngeen may taxawoo yàlla moo xam yàlla di gërëm samay waajur di gërëm waa Lex Africa encore mention spéciale mais xam naa drapeau Lex Africa bi fi lay jógee Lex moom ñëpp di làkk olof force kon gars yi ñu jox leen rendez-vous mardi incha allah bi TNT event ca télé ba ak Mouhamadou Mohamed Ndiaye ñoo faa di benn face à face bu saf sàpp entre mbëri tubaab bi war a ñëw ñu dalal ko làkkaloo ko olof force kon lii rafet na gis nga lii gën nañ koo gis ci làmb ñaari mbëri jox na loxo jëlee leen ma lii image photo leen ma lii lii gën nañ koo gis ci làmb gars yi léegi dañuy ñëw di lii lañ namoon ci làmb très bien booy vraiment yéen CNG na leen décoré président Alioune Sarr